nga Boy Waar cey Bamba waaye Bamba Thiam la alaaji bii doon cey Bamba mais ci lan nga ne maa ngi nii ca la ma newoon di topp lamb rek mais bu lamb egsee fii heure bi toll nii at bi di wax ak ñoom mbër mi lan lay yëg mbër mi li muy yëg mooy gis waaw mbër warta yëg daa war a gis waaw ndax ci yàlla bu arbitre bi lambee ba pare waaw boo gisul sa adversaire ndeysaan wala gisatoo li nga war a def su boobaa juum da lay yomb kon Boy Waar moom la ñu jàkkaarlool ginnaaw bi arbitre bi sifflé def leen moo ñu woon ginnaaw ñu ngay lewtoo ndeysaan moo jiital tànku gauche Boy Waar moo jiital tànku droite maa la wax loolu ndeysaan combat boo xamante ni Ouzin Production tey moo nu woo fii ci arène nationale tey di 24 avril 2024 fii ci arène nationale fii ci arène nationale ndeysaan mu nekk 8e combat bi nag ndeysaan 8e combat de la soirée ñu jàkkaarloog Boy Waar bu sab nga xamante ni arbitre bi bu soufflé ñëpp dañ naan tekk waykat yi rek ngay dégg kese ñoom ñooy way aka ñoo am solo waaye tëggkat yi ñoom ñooy tëgg même def leen génn na benn avertissement sama xel dem na ci lambi démb waaye lii bokkatul ci lamb bi laay dëgg la soo génnee dañ lay dagg waaw moo tax dañ koy signaler léegi jox ko benn avertissement mu am na benn avertissement mën naa yàq lambam bu waaw parce que bu jeexee nii combat mën na koo ñàkk waaye gëwma mu jeexee foofu waaw gëwma ko ndax ñaari xale la yoo xamante ni ñoom ñaar kenn ku ci nekk da ngay bëre ndef leng ba ma koy mujjee reporté fële ca Diourbel waaw ci combat buubu calki ba dégg nga loolu daa dóor mu daanu mais Boy Waar it bi ma koy mujjee reporté fii jour boobu dafa daan waaw muy combat boo xamante ni combat bu doy waar la yow ndef leng foofu nga ko mujjee seetaan ma Boy Waar fii laa ko mujjee seetaan kon nga xam ni ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ mais dama ni la ndaanaan rek ñooy daje avance yi dugg na fu ne waaw jëlee nañ ko it fu ne avance yi Boy Waar mi dugg na fu ne waaw kenn mënu koo jël ñu ne ko lu tax nga jël ndef leng mu ne leen ñàkk adversaire bilaay ndef leng ni ko sa avance xam nga ni ba muy wër waaw dama cee dalul woon daa yegg seegul woon daa yegg seegul waaye ba mu yegsee waaw nee na ko coppet ni ko ci bëy jënd ci ay ginaar léegi ñu xool ndeysaan rey na ci bëy arbitre bi sifflé waat na combat bi ñu ngay lewtoo ci diggante Boy Waar ak ndef leng Boy Waar ndef leng moom moo nekkee à droite moom Boy Waar waaw boo xii ni woon na nga koy xeexloo dama koy xeexloo ndeysaan ndef leng lu mu am bëree ko gënal ñoom ñaar ñu ngi lay waatoo ndef leng moom moo wàcc léegi yéegaat Boy Waar cokkaas Boy Waar kon moom moo njëkk a tooñ ñu xool ndeysaan tey Boy Waar mi ngi ànd ak waa Zap mooy yoon Zap la ne Zap la jógee mais Zap dafa bëri woon ay ndaanaan ba tey bari na ay ndaanaan waxoon naa la ko tey waaw dañuy xeex da koy ërtal dañuy xeex ndeysaan moytul ma droitu ndef leng bi droite daa baax loo mën a mettu ci àddina ku da cee raw maa la wax li ñoom ñaar ñu ngi lay waatu bu dóor bu dal waaw baaxul si góor mais mën a dóor ak mën a fan tey bu gën mën ñaar yëpp baax na mën ñaar yëpp a baax ndax lii bëri dóor la waaw mën ngaa fente ba benn dal la laa dëgg la mais est-ce que xam nga ne fente jëpp solo ndax loo mën a xeex loo mën a xeex te mënoo moytu moog zéro yem waaw lu waral lii mais teelul am na kuy dem ardo waaw Boy Waar dem na ardo Boy Waar dem na ardo Boy Waar dem na ardo surtout Samba Linguère bi dem na ardo doomu waareen bi mais yëg nga ni da ngaa doy waar kenn du yow arbitre bi sifflé waat na ba Bamba arbitre bi sifflé waat na combat bi ci diggante ndef leng ak Boy Waar ndef leng moo nekkee à droite waaye Boy Waar moom moo nekkee à gauche ñoom ñaar ñu ngi lay waatoo ba léegi ñoom ñaar dafa mel ni ba léegi songooguñu de kur bañ jógagul congo amagul dara amagul waaye bu ñu dajee mu jeex kon benn runkum daje la lii maa la ko wax ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñoom di leen soññ ndef leng sànni waat na Boy Waar dellu ginnaaw Boy Waar dellu ginnaaw ñëwaat ndeysaan mais ñaari xale yi dafa mel ni liggéey nañu de non état am nañ ko liggéey nañu ndeysaan mais lii mooy suñu moomeel est-ce que xam nga ni loo gis moomeel da cee baax làmb suñu moomeel la suñu yëf la ku ñu ko xañ
c'est notre sport waaye maa la national. wax lii fii mënoo xàmmee kenn déedéet mënoo xàmmee séeréer beeg olof bi maa la wax loolu. mënoo xàmmee joolaa beeg ah mañinke bi ñëpp tey jii dañoo doon benn. Boy Waar ak Ndefleng ña ngay damantey baaraam. waaw ñoom ñaar ña ngay damantey baaraam. jegante nañu loxo yaa ngi laale. mais li nga wax gëm naa ko buñ nee daje. noo day jeex. ah. arbitre ba àtte na. arbitre bi arrêté waat na. mais lii baaxul ci Ndefleng de. déedéet Ndefleng am na moom moom droit. arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ndefleng ak Boy Waar ba léegi ñoom ñaar ñu ngi bëre kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw jàkkaar ak sa morom di léew toog moom. Ndefleng jox na ci Ndefleng kaw sànni waat na. gauche. mais Boy Waar danaan teg. Ndefleng doxaat na waaw ci Boy kaw. Waar ak Ndefleng lu xew mi-temps. temps ba jeex na. voilà. temps ba jeex na. 5 minutes la yàggul. 5 minutes. aca arbitre ba sifflé waat na. Ndefleng dox na ci kawam. gauche droite. Ndefleng ngay dem. Ndefleng ngay demaat. xeex nañu ñoom ñaar. Ndefleng ngay door gauche di ko jam. Ndefleng daw na jël ko. gauche droite. yooru waat na. ñu damantey baaraam bàyyante. Ndefleng door na ko. daw na jël ko. Ndefleng jàpp na. Boy Waar a ngi rasu. Ndefleng a koy topp. Boy Waar croisé na loxo ya. Ndefleng a koy topp. Boy Waar a ngay rasu. Ndefleng ak Boy Waar jàppante nañu. avertissement bi nga ko ëppalee. Boy Waar dàq nañ ko. mu rëpp. Ndefleng daan na ko. Ndefleng daan na Boy Waar. la ilaha illallah mbërë ngi laa lay wax nii mbërë ngi nii mbir kamil oho mbërë ngi nii Ndefleng lay wuyoo